أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nafa'ana Allahu bi barakatihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Gannaaw loolu bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale sëriñ ba ki ndénkaaneem yu tedd yu selli te fees dell ki njariñ ak i leer nu di ko toxale ci téere sëriñ alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Musaa Absa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barke borom Tuubaa. bokk yi ñu ci téere bi di waxtaani borom Tuubaa ci xaaj bu njëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanum ñaar téeméer ak juróom ñeent fukkeel ak juróom bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Muhammad Abdullahi radiyallahu taala anhu nee na sëriñ bi téere yar yi da ngay gis benn téere mu yor ci lu mat fukk ngir xemme mu téere yi daana leen bindiloo itam di fay wér na lool. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Muhammad Abdullahi radiyallahu taala anhu nee na sëriñ bi nee na sëriñ Tuubaa téere yar yi yar maanaam téere yi jàngale yar ab yar mooy teggin da ngay gis benn téere mu yor ci lu mat fukk ngir xemme mu téere yi daana leen binduloo itam di fay sëriñ alaaj ne ndénkaan li wér na lool. mel ni bokk yi foofu la ndénkaan li yam am na ay ndénkaan yu weesu yuy wax ci sëriñ Tuubaa ak téere xam-xam yi xam ne sëriñ bi bëggu xam-xamam ak it na nga xam ne noonu la diglee nit góorgóorlu ci xam-xam loolu bind na ci lu baree bari bu dee ci xam-xam it bind na ci lu baree bari xam ne téere yi jàngale yar téereem ba ca gën a siiw di nax ju xadaayil xaaj nga xam ne téereem boobu lépp loo xamante ne nit ki yitteew na ko ci wàllu yar ak i teggin ab teggin ay teggin rek matale na sëkk ci téere boobu nga xamante ni téere bu yaatu la ci wet googu nga xam ne matale na sëkk képp koo xam ne yitteew na ab yar war na ci gëstu bu baax te góorgóorlu ci. kon loolu bokk na ci li ñuy jàngat ci ndénkaan bi ci ne sëriñ bi kon yar yitteewoon lu nekkoon yitteem la lool ci doomu aadama. am na ci ndénkaan boo xam ne sax dafa wax ne kër gi li fi nekk lépp moo di ab yar daal di ne kër gi de ku yóbbu yar bi yóbbu nga lépp waaye ku fu wàcc yar bi yóbbu wa dara. kër gi ku yóbbu yar bi yóbbu na lépp waaye ku fu wàcc yar bi yóbbuwul dara. kon mel ni sëñ bi ab yar yitteeloon na ko lool. naka noonu itam xam-xam it bind na ci lu bare bari la ko dale ci tazuru siqaar tazuru subbaan jawharu nafis naxju mu lay nu sudur mu nawir maxaalix masalik mawaaxibul xuddus ak téere yu bare bari sëriñ bi bind ko ngir jullit ñi rawatina ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar ñu góorgóorlu ci. kon sëriñ bi moom wàccoo na ak ñun ci wàllu xam-xam ndax nee na bind naa ba fi wax ngeen dégg ma jëf ngeen gis. kon bind na nag téere yu bare bari yoo xam ne lépp lu waay war a xam ci diineem la ko dala ci liimaan nga xam ne jàngale na ko ca mawaahibul xuddus ba mat sëkk la ko dala ci naka noonu lislaam téere bii mu woy di jawharu nafis wecce ko téere imaam laxdari boobu di al axdari yu mu weccee ko téere bii di jawharu nafis moom it muy jàngali feq matale ko sëkk. ba tey bind ci ixsaan jëlal téere ji maxaalixu niiraan ak téere bi tazuru subbaan wala tazuru siqaar wala masalikul jinaan naka noonu téere yu baree bari. kon nit ki na góorgóorlu ci xam-xam. sëriñ bi moom daana wax ne wa man nahaakum ani taalumi fa huwa xalifatul ayn
képp ku leen tere sàkku xam-xam kookee xam leen mooy xalifa iblis ci kaw suuf. wax na ba tey ne yaa ayyuhal subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluma alal amal, yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam njëkk ngeen di jëf dara. wax na ba tey ne xam-xam mooy ab leer goo xamante ni nit ki dana ci leerloo di ci niitloo fi nga xam ne foofu lay jaar. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. wallaahu a'lam, yàlla suñu borom sànni ci dégg ak topp. nu jàll ci ndénkaanum 2 téeméer ak juróom-ñeent fukkeel ak juróom-benn. ñaari bayt yi nee nañu sëriñ bi moo leen jëmale woon ci ku ñuy wax Ahmadu Wuldu Hassan. ñaari bayt yi moo nekk nii, Ahmadu Wuldu Hassan nee na ñaari bayt yi sëriñ bi moo ko jëmale woon ci moom. ñaari bayt yi moo nekk nii: narju alladi minhu yaatil fawzu wal minanu alla tuxayiba ma tarjuhu yaa asanu faxlam bi annaka xillun lii wa annaka laa yansaaka lillahi minni sirru wala alanu. foofu la ndénkaan li yem. sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na. wallaahu a'lam, yàlla suñu borom saxal ci dégg akuk topp akuk jariñu te doole ñoo feel sëriñ bi taxal ñu ci liggéeyal ko ci barki alxuraan. di ñaanalat bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba naal yi mu naaleel sëriñ bi mu àggaleel yëpp ànd ko njabootu sëriñ Tuubaa gi ak taalibi yëpp ci barki borom Tuubaa. asalaamaaleykum.